alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulullah rabbi asrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. leen di nuyu di leen ziara di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nu ne di weeru saxbaan di weer woo xam ne ci ñetti weeri koor yi ci la bokk, muy rajab, saxbaan, ramadaan, nga xam ne ku dib jullit te yàlla mën loo ko woor ñetti weer yépp baax na. waaye ku mënta wóor lépp it nga fexe ba woor ci fukki fan, gën gaa néew nga woor ci ñetti fan. weer wu ne nag nga woor ci ñetti fan, loolu sunna la ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. boo defee weer wi kon ñetti fan yi ci gën muy fukki fan yi ak ñeent, fukki fan yi ak juróom, fukki fan yi ak juróom benn. boo wooree ñetti fan yooyu day mel ni daal di ngay woor nag li nga xam ne mooy fan yi ci gën, ndax nisfu saxbaan bi mooy bis bi gën a màgg ci weer wi. di weer woo xam ne it li ci xew ci ay xew-xew bari na lool, ndax maam Cerno Ibra Faati ndaamal daaru ci la bisam boobu di am ca Daarul Moxti. waaye ku ne xam na ne ci weer wi it ci la Sëriñ Mbàkke Madina gane woon jamono ca ñaar fukki fan ya ak juróom. dinañ ci ñëw waxtaan ci incha allah ci émission yi ni ci suñ kanam. waaye ku ne xam na nag ci la ñuy màggal ganek jamono Sëriñ Masamba. Sëriñ Abdul Wudoot Mbàkke it ci njaareem ci lañu koy màggal. kon li ci xew ci ay xew-xew bari na lool macha allah, kon weeru barke la. ni ñaan suñ borom defal nu tawfiix ba nu yàgg koo fekkee, yàgg ko ànd yenn koo màggal. di jaare di ndokkeel kilifa diine yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, tàmbale ci Seex Muhammadul Muntaxa ba ci xalifa Daarul Moxti di Sëriñ Basiiru Mbàkke Anta Ñaŋ di xalifa maam Cerno Ibra Faati, ñaan suñ borom yàggal ko fi tawéral ko. di ziara taalibe yi Daaru Moxti yëpp, waaye fas yéene ñëw nag waxtaan tuuti ci nisfu saxbaan, muy guddi gu màgg googu nga xam ne alxuraan junj na ko fii laylatul mubaarak ci suuratu Duxaan. muy guddi gu màgg goo xam ne guddi gu sell goo xam ne liñ koy màggal la ci jiitu mooy koor, waaye ak ñaan. ndax guddi la goo xam ne sëriñ bi jàngale na ne kenn ku nekk war na cee jàng ñetti sóoratu yaasin. yaasin bu njëkk bi mu ñaan ci yàlla fan wu gudd, beneen yaasin bi mu ñaan ci yàlla mucc ci musiba yi ak balaa yi ci at mi, beneen yaasin bi mu ñaan ci am lu ko doy ba du soxlaal kenn dara. ñett yooyu mooy li ñuy ñaan ci guddi gi, muy guddi gi nisfu saxbaan, ngir ñaan yàlla, ndax ñett yooyu mooy lépp àdduna. fan wu gudd ku ko yàlla may deseelutu la dara, ndax ci la lépp xaj, ci la lépp nekk. te guddi googu ku tàng suratu yaasin ñaan ko ci yàlla may la ko. bu ñaareel bi muy mucc ci musiba yi ak balaa yi am ci at mi, loolu it yàlla moo wax ne ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma may leen. yonent bi ne duhaa usilaahul mu'min, ñaan mooy ngànnaayul jullit. kon guddi googu guddi gu barkeel la gu nu war a ñaan. nit ñi nag ñaari dañuy am lu leen jege lool, yomb lool ñu sàggane ko, te nga waran cee profité mën cee am lu bari. beneen yaasin bi ci des nga ñaan ci yàlla may la lu la doy ba doo soxlaal kenn dara. fi jamono toll sax nga xam ne kenn ku ne sa bopp la tal, kon ñaan yàlla mu may la lu la doy ba doo soxlaal kenn dara, te mooy loolu mu may la ak doylu, may la wér, may la tal ak fekke. loolu ku ko yàlla may na la lépp. leneen li ci des moom du faju, ndax àdduna moom lenn feesoo fi biiru nit la dul suuf. dama bu aman fanweeri milliards it mu wóor ko ne mënu koo jeexal ci dundam, du tee mu bëggaat milliard bu mu ca teg. yonent bi daa wax ne bu aman ñetti xuri wurus it du tee mu xelaat du ko ñeenteel.
doomu aadama yàlla da ko bind ci xër moo tax ku ñaan ci guddi gi yàlla may la nga doylu ba la yàlla may nga doyloo ko loolu mooy koom-koom mi gën a foor gën a riche te loolu mënees na koo sàkku ci guddi kon guddi nisfu Saxbaan mi ngi noonu di guddi goo xam ne alxuraan moo nu ko junj fii laylatil mubaarak ci suuratu Duxaan loolu nag war naa tax ñu gën a fonk guddi gi ci màggal ko waaye gën koo fonk ci sellal ko te li ñuy màggale guddi mooy jàngal alxuraan naafila defi istixfaar salaatu ala nabi bàkk yàlla kañ ko ñaan yàlla dundal guddi gi daal ba nga xam ne li ci yàlla digge lépp nga mën ko am sëriñ Bay Jaxate bu baax mi nag daa waxoon ne jegeeg dex xarit am na dor am na njëriñ te lor jaa di sàggan ci cant ak ci duy guddi gu màgg gu toll noonu dañ ci war a sant yàlla waaye dañ ci war a duy ci ngëneel yi nga xam ne moo ciy màgg wàcc mu ne ku sës rëkk ci dex ndox du xam àqi ndox kooku du xam àqi ndox fi mu ne saa bu la yombee doo xam àqam te moo ne ndox day boo ko ñàkkee te nee na loo réeree ci àqam yabantal ko loo réeree àqam rek da nga koy mujj yabantal ko rek kay nag jurug ñàkk nag loo yabantal nag mën nga koo ñàkk bàyyi cant ak duy balab nii la day maanaam bàyyi cant nga war na sant yàlla ci guddi ga ak sa ndab yi nga war na taatan duy ko ba mujj da nga cee mujj lab ci guddi googa waaye njëriñ laa di am ji nga am ndox mu doy guddi gu toll noonu mu ne sa cee roote ndox mu doy di fóot ak a laabal ak ay sant may yàlla yi guddi googu mu ne sa cee amee lu bari amub yar ba doo xuus a kay wéy balab di yem nag fa ngay mucce ngir yeewu cëy waaw guddi yooyu léeg-léeg nit topp ko ba def ci loo xam ne neexut yàlla su boobaa da ngay labal sa bopp nag ci labte goo xam ne ëppan naa def mu ne nag sorik dex ba tey am na lor am njariñ sori lu baax daal te lor jaadi sag ñàkk am ndox mu doy ku nekkul fi ak dex ndoxam dootu doy kon dex rek moo am ndox mu doy ndax bu dee teen mën naa dem ba jeex bu dee robinet mën naa tëj du yendal tambandam ma du noppeek dey dafay xamadi nag xaqi ndox waaye nag du gis ndox du am ndox ba mar xëy ko rey kon ku gisut lu baax xamoo lu baax demoo fu baax mën ngaa nekk ci leneen ba loolu xëy la rey njariñ laa di nag xër jim ndox ak ñàkkalab maanaam nit day xër ci guddi gu màgg waaye du ci xër nag ba cay def loo xam ne safaan la soreeku jegeñ lëf la làmboo lu rëy ku sës rek fig dex la ak dex di rey waaw jege waaju baax jege dëkk bu baax mën naa tax nga def fa loo xam ne mën naa jur sa toroxte àdduna ak àllaaxira ku dex rey nag newul woon ca manding ma soreeku jegeñ seeni lor yàlla na nu moy suñuy jëm mooy képp kuy tuubi mooy nit ki dafa war fa jamono jone muy tuub ay moyam te guddi njëggal la fi laylatul mubaarak guddi njëggal la boo xam ne mu ne sa ci jéggulu yàlla lépp loo ko defan te seeni njariñ yàlla na booloo ci nun te sax faaw nuy sant kay daw di duy sëriñ moo di ak dex da ngay dikke xel gileeg dex ku dul dikke xel doo ci duy kon guddi googu li muy màgg lépp képp koo xam ne xel woo mën naa jàll ba noppi te doo ci jariñu kon nanu góorgóorlu ku mënta dem Daarul Muxti it foo nekk nga màggal ko fa te sellal ko te dundal guddi gi ci jaamu yàlla dundal ko ci yiw yàlla nañ ci yàlla àggaleeg jàmm muy guddi gu sell di nisfu Saxbaan presque buñ ci génnee li dox suñu diggante koor fukki fan ak juróom wala fukki fan ak ñeent lay doon nu waajal ko te bàyyi ko xel te sant ci yàlla bu baax nag te ñaan yàlla ñu yàgg koo teewe yàgg koo fekke te yàlla jéggal na suñuy rëcc rëcc ak suñuy càggante ak suñuy njuumte te saafaraal na suñu ràggi xol ak suñu ràggi yaram may nu fan wu gudd wu ànd ak wér musal nu ci musiba yi ak balaa yi waaye it may nu lu nu doy ba duñ soxlaal kenn dara loolu
loolu yàlla mën na ko sañ na ko yàlla na ko def. ñu ngi siyaare ñëpp di ndokkeel ñëpp seen mbokk Oustaz Ibrahima Tall moo ñëwoon doon baaxee ak yéen ci nisfu saxbaan ci kër gii di seen Xombal Link TV àndan kook soxna si soxna Fatou Dieng Fall di ñaan suñu borom dolli ñu tawfiix di wax mbokk yi ñuy gën a bàyyi xel kër gi di ñaan suñu borom bokki jul yëpp jàpp ci liggéey bi ba mu àgg fa nu ko fooge fa ko raw ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jéggul ñëpp wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu